ak koo mënti doon ñun duñu laal pas-pasu jàmbur dëkk bi nag il est temps ñuy respecté pas-pasu jàmbur Baye Mbaye MC sorti bi mu def démb waxul dara lu aay dëgg la wax ku koy tontu danga koy tontu ci moom li mu wax mais doo taf Baye Mbaye MC di ko naan waxoo dëgg ndax reew ak bew weesuwul loolu te yéen yow dëkkoo Kaolack Baye Mbaye MC am na droit wax ci Kaolack yow dëkkoo Kaolack mais waxu waa Kaolack lan moo ci yoonu ku dëkku Ndakaaru Njaay yow Kaolack dangaa xam Kaolack nu mu tëddee réalité yi nekk Kaolack danga koo xam mais bëgg affaire parparloo di jaamu koo xamante ne kooku avenir am defar na ko ba pare demal nga liggéey li nga war a def mooy nga dem wuti liggéey mais toog ku wax yow nga ne nag yow yaay géegu pang paw bi yow la ñuy jiital yow yaay génn pour wax yow yaay génn pour tontu mag nag bu réewee dañ koy nettali ñongalu baayam